UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. wàllum politique bi ràññeeku na lool ci yéenekaay yi xëy di fësal ne ab benn bataaxal doon lettre boo xam dañ ko adressé ñi nga xam ne ko ñoo di waa société civile mu doon rek mbir yoo xam ne kon ña ngi cay dëxañ lu jëm ci wàll que lii di nguur gi fi ne ak na nga xam ne kon noonu lay jëfandee yéenekaay bi xëy di xam ne ci courrier boo xam ne kon dañu koo jébal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di kuréel yi taxaw di xeex ak yelleefu doomu aadama waaye bureau national bu Pastef yéenekaay bi xëy di xamal ne rek ñoo ngay naqarloo ko ñaalu taxawaay bi nga xam ne kon nguur gi def na ko jamono ji yéenekaay bi dañu xamal ne jàpp gi nga xam ne kon ñu bëree bëri dañ leen ci teg la waxta daan naka tegul fenn waaye tam tëj gi nga xam ne kon moom lañu tëj ñenn ñi nga xam ne kon dañ leen sëkkatal di leen harcelé ko xupp su naataango yi di xam le ne ñoo ngi koy naqarlu ci bataaxal bu xaatim nañu ko faat gi nga xam ne kon ñenn ci ay militant dañ leen ko cay faat fitna ju ñu bëree bëri nag ña ngi ko cay njort su naataango ñoo xëy di xam le ne loolee la ñuy ñaawlu bokk na ca leneen loo xam ne kon naqarlu nañu ko ca rek mooy te rek mars gi nga xam ne kon daanaka yëngu boo xam ne kon bëgg nañu koo teg rek ñu gàntal leen ko yéenekaay bi xam le ne lii bokk na ci li nga xam ne kon ñoo ngi ko cay naqarlu vox populi yéenekaay ci bataaxal bu gudd bi nga xam ne kon waa Pastef ñoom jot nañu ko caa def yéenekaay bi boo xëy di xamal rek ne Ousmane Sonko ñamu àndal Birane Souleye Diop ma nga ca bi bataaxal ba di ci yëkkati ay kàddoom ne nag singali gi nga xam ne kon nguur gi da leen ko singali dañu bëgg mu dakk naka rawatina naka ci li nga xam ne kon moom lañu taxawee ci wetu Ousmane Sonko ak li nga xam ne kon fàtt nañu ko ca yéenekaay bi di xam la ne présidentielle 2024 yi nga xam moom la ñuy waajal képp ku ci bëgg a gàllankoor kii Ousmane Sonko loole nag du neex benn ndax duñu ko nangu ci néew duñu ko nangu ca ne ci bataaxal bu yéenekaay bi moo xëy di xamal ne waa Pastef ñoom nag ñu ngi ko jébbal kuréel yi nga xam ne kon ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama lañu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko fitna ji nga xam ne kon mooy am ci biir réew mi ñu teel cee wax balaa rek muy jéggi dayoo ndax kat nee nañu lii di nguur gi ak ni nga xam ne kon noonu lay doxale ci seen kaw duñu ko mën a nangu bés bi le jour yéenekaay moo xëy duñu ko jottali Pastef yéenekaay bi di xam le ne bëggul rek yam ci li nga xam ne kon moo di xeexu mbedd mi dafa bëgg rek ñoom parti Ousmane Sonko beeg ñu àndal lépp loo xam ne kon jëm na rek ci wàllu ko fitna ji duut ay seede ci li nga xam ne kon mooy kuréel yi taxaw di xeex ak yelleefu doomu aadama ngir rek ñu mën a xool li nga xam ne kon moom la nguur gi di jëfee ñu teel caa wax ngir rek mbir ma dakk ci kuréel boo xam ne kon daanaka juróomi xët la doon 5 pages yoo xam ne kon bureau politique bu Pastef génne nañu ko yéenekaay bi di xam le rek ne bokk na ci li nga xam ne kon moom la na def ci seen permanence gi nga xam ne kon léeg-léeg ñu dugg fa caxatee ko waaye itam du jëm ci wàll que li nga xam ne kon moo di ab campagne boo xam ne kon dañ leen di susal la ko waxal lépp loo xam ne kon doon na lu leen di yàqal yéenekaay bi di xam le ne li nga xam ne kon moom la ñu yëkk teg ko seenu der lañu bëgg mu dakk nee nañu jamono ji xupp gi ak xooxatal gi lañu bëgg mu dakk ci li nga xam ne kon moo di doxale nu nguur gi nga xam ne mi ngi koy jëm fi seen kaw Sud Quotidien yéenekaay di xam ne rek nag ñii di waa Pastef yóbbu nañu ci kanamu société civile li nga xam ne kon moom moo di nguur geeku doxal yi noonu lañu bëgg rek mooy ñu teel cee jóg te teel cee wax ndax nag fi mu toll nii sonal nañu lool seen ay militant ngi jàpp gu métti gi nga xam ne kon kenn ku ci ne ñu ngi lay téye di la yóbbu ca ndungu siin yéenekaay bi di xam la ne jamono ji kay kuréel yi yore wàllu xeexu ak yelleefu doomu aadama kon nag ñii nga xam ne ko ñoo di waa Pastef ñoo àndal woon nañ leen ne nag mbir moom nañ ci def arbitre teel cee wax balaa nag muy jéggi dayoo ba tey lu jëm ci wàllu ka lii di Pastef libération yéenekaay ma ngay xam la ne ginnaaw manifestation bi nga xam ne kon dañu koo tere woon foofee ca Mbàkke juróom benn fukk ak juróom ñoo xam ne kon teg nañ leen loxo yéenekaay bi di xam la ne bokk na sa ñeent ñoom ay élèves yoo xam ne kon defeere nañ leen ni ki ci altine ci parquet ba ci wàllum politique ba tey enquête yéenekaay ma ngay xam la ne jamono ji kay ñi ànd ak Benno Bokk Yaakaar doon seen ay alliés fi mu toll nii nag daanaka ci xiini miini goo xam ne nekk nañu ko ca yéenekaay bi di xam la ne 2024 day ñoo ngi koy waajal waaye nag benn ak ay ñoom doon nit ñi xam ñoom dañu àndal nag ñoom fi mu toll nii ñu bëri nag ña ngay tàmbali nag di feeñal seen taxawaay ba tey lu jëm ci wàll ka ñàkk leer goo xam ne kon xamagun fan nañu taxawee ci wàllu candidature bu président Macky Sall yéenekaay bi di xam ne na parti alliés yi doon parti yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoom nag fi mu toll nii kenn ku ci ne yaa ngi taxaw di xool lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi noo cee def waa parti socialiste yéenekaay bi ne nag door nañ ci aw waxtaan waaye tam ñii di xam kon ñoom ñoo di waa LD ñoom nag ña nga yëkkat seen ay kàddu di sampi laaj ñii di secrétariat général bu AFP bu Moustapha Niass yéenekaay bi ñoo xëy di xam ne ñoom ña ngay gën a dëggal seen ànd ak seen bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar doon coalition bi nga xam ne kon jiitu président Macky Sall moo ko jiite yéenekaay bi di critique moom la tey xelam dëggantaan mooy ëllëgu politique bi nga xam ne kon moom lañ nemmee ko ci biir réew mi yéenekaay bi di xam ne nag fi mu toll nii li nga xam ne kon moom mooy xëy ci aw sawara day neexul benn yoon ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi mandat bi nga xam ne kon président Macky Sall ndax dana ko wut wala du ko wut te kenn xamagu ci dara yéenekaay bi ne lii nag bokk na ci li nga xam ne kon moo nar a xam ba taal bi su naataango ba tey di xam le rek ne jamono ji kay li xeeñ ci biir réew Sénégal neexul
amul dara ndax réew mi dana amul dal bii coog mbaalo gi nga xam ne kon gis nañu ko ci diggante ku jegee nguur gi yéenekaay bi di xam ne nekk na loolee bokk na ci li nga xam ne ak mbañeel goo xam ne kon dañu ko gis ñooñu politique yi bañante ko ci seen biir te nag kenn ku ci nekk rek yaa ngi jéem a fexeel sa morom su naataango di xam ne loolee ndax dana doon jàmm ci biir réewum Sénégal yéenekaay bi xëy samp laaj ba l'Observateur yéenekaay la ko ñor bokk na ci wàllu kaaraange yoonu doon sécurité routière ba tey ma ngay wax ci jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko ñaar fukk ak ñetti dogal yi nga xam ne kon nguur gi jëloon na ko ginnaaw accident bi nga xam ne kon moo amoon ca 6 kilos su naataango yi xëy di xamal ne daanaka boo koy xool lu jege weer donc nag mbir mi ba ñu ko taxawale ak léegi waaye nag lépp dafa mel ne fi mu toll nii tàgga témbe na su naataango yi del si kay di xam ne nag fi mu toll nii Sénégal moom bu mbir jógee ñëpp jógandoo ca waaye nag lu jëm ci wàllu ko matuwaay yi dafa mel ne fi mu toll nii tàmbali nañ sax xaat di ko fàtte accident yi nga xam ne kon gis nañ ko ci wàllu ko yoon yi yéenekaay bi di xam le rek ne lim bu takku di ca faatu tax na nguur gi woote woon ci ab jotaay ba jëloon ci ay matuwaay yooyu nag indi woon fi ak fitna ak gerew boo xam ne amoon na fi waaye nag boobaa léegi de dafa mel ne fi mu toll nii nag mbir mi ñu ngi koy bëgg a fàtte la solo yéenekaay moom xëy na ci xëtam mu njëkk dellusiwaat ci li nga xam ne kon mooy kàddu yu bindkat bi doon Cheikh Hamidou Kane ci wàllu waxtaan woo xam ne kon jot na ko seqal moom ki nga xam ne kon moo bindoon livre bi doon aventure ambiguë moom nag kii di Cheikh Hamidou Kane ma nga yëkkati ay kàddu ci yaakaar gu mag goo xam ne kon am na ko ci biir réew mi waaye tam ci toppi gu koo xam ne kon moo ko ci séentu ne nag fi mu toll nii nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay pour réew mi ci wàllum koom ak démocratie ak bennoo boo xam ne ko ci biir réew mi nee na loolee doon loo xam ne kon du mën a ñàkk faawut kenn ku ci ne am ci rek taxawaay boo xam ne kon danga ko ci def yéenekaay bi di xam ne de bindikat bi moom moo xaatib lu ni mel Dakaractu.com yéenekaay bi nekk ci internet bi moo xëy dinu xamal rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko manifestation yi nga xam ne kon moo amoon ci dëkk bu sell bii di Touba Dakaractu.com nekk ci internet bi xëy nag duñu fësalal ab bataaxal doon liste bi nga xam ne ñëpp ñu jàpp doon juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ñoo xam ne kon jàppoon nañ leen ca su naataangoy xëy di samp ci ay laaj ne nag ñi nga xam ne kon ñoom lañu jàppoon loole nag li jëm ci wàllu wi ñoom ñooy ñan waaye tam lan moo leen mën a fekk ci wàllu jàpp gi su naataangoy xëy di xamal ne boo sàggoontu day ñenn ñi juróom-benn weeri kaso mën nañ ko caatal yéenekaay bi xëy di lim seeni tur kenn ku ci ne la nga xam ne kon mooy jëm ci wàllu ko jàpp gi nga xam ne kon jàpp na la que su naataango di xam ne rek ñett ci ñoom bokk na ca nag ñoo xam ne kon bàyyi nañu leen ginnaaw ba seen garde à vue jeexee yéenekaay bi xëy di xamal ne Serigne Assane Mbacké ateex ma nga ca biir waaye tam ay élèves ay ndongo daara ak ñeneen ñoo xam ne kon ay ouvrier leen ñoom ñëpp jàppale nañ leen ci wàllu ko mbir moom la su naataango yi di emedia.sn su naataango nekk ci internet bi ba tey ma nga ca mel ne ko mbir mu doon jàpp goo xam ne kon jàpp nañu ko cant goo xam ne kon moo doon am ci Kër Massar am nag musiba mu fu mu jàmm am kuñ ca faat ka ñu jot ne moo def njombe ga yéenekaay bi di emedia.sn ne na teg nañu ko loxo chambre d'accusation lu jëm ci wàll que li nga xam ne kon moom moo di yóbbu gu bëgg nañ kaa yóbbu Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu wala su naataango xëy di xamal ne nag ay avocat am ña ngay jéemi pexe lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba ña nga ca ñoom avocat Ousmane Sonko yi ña nga woon ca chambre d'accusation nekk ci talaata ji ngir rek jéem a xool lu jëm ci wàllu ko këy ba nga xam ne kon moom lañu dugal ngir rek ñu nii la lu jëm ci wàllu taxaw boobu su naataango di xam le ne fi mu toll nii nag mbir ma ñoo ngi ko cay waxtaane ngir mën a xam naka la wànnante bi mujje ak ay gëtam jeexal ko igfm.sn mi ñuy tàgge benn athlète boo xam ne kon xamoon nañ ko lool ci biir réewum Sénégal muy Ken Ndoye doonoon soxna soo xam ne kon ci wàllu athlétisme moom ràññeeku woon na ca lool ci ay ndam yoo xam ne kon jot na ko am ci biir réew ba ca bitim réew yéenekaay bi di fàttali rek ne triple saut à longueur waaye tam loolee nag defoon na ci taxawaay boo xam ne kon amoon na ko ci ay ndam ak ay raay yoo xam ne kon jotoon na ko ca am igfm.sn duna xam ne bi muy am ñeent fukk ak ñeenti at ci la wàccu liggéey mbokk yi nekkaay mbokk dinañu lëpp inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye